def leen ko mu di julleekaay. yàlla sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko def leen ko muy julleekaay. am da koy wax ne itam waxit ne képp ku fa dugg rek am nga kóllëre ci mbugalam àllaaxira. mu sant ko it ne ko waxoon ne képp ku dugg maqaama Ibrahima xam nga kóllëre ci mbugalam àllaaxira. màggal gi di ñuy màggal maqaama booba. màggal gi nga xam ne moom la jullit ñi màggal maqaama booba. am na foofu ay fóode yoo xam ne lépp lu ñuy màggal rek bañ nañ ko ñoom. am na foofu ci Makka ay fóode yoo xam ne lépp lu ñuy màggal ñoom dañ koy bañ. dale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak wali yi. ak wali yi. ak wirde yi. ak mboole wirde yi. ñi fiiw lañ ku ne xam ne dañ nga foofu. te yooyu. ñu siiw lañu. ku ne xam ne dañu nga foofa. ñu dogu ci rek ne maqaama Ibrahima foog ñu jëlee ko fa mu nekk. ñu dogu ci nag ñoom fóode ya ne maqaama Ibrahima boobu fokk ñu jëlee ko foofu mu nekk. su taxut nag man dañ ko def lu jiitu ñeenti at. bu tax doon a bàyyi nii danañ ko def lu jiitu ñeenti at. waaye bañ ci dajee man ma bañ. waaye bu ci ñëpp dajee bàyyi nii bañ. wax ma ko defal leen ci téere. ñuy wax mu taalifal leen ci téere teg ci seen loxo. boo xam ne amuñ dara luñ ci mën a teg. xamatu daal luñ ci mën a teg.